tégal tek le mouvement le GIE biñu tuddé yonu tekki yonu tekki nak liko taxa jop moy continuer di promouvoir initiative entrepreneuriale moy def ba nga xamni jigen ñi ak goor yi du len faté ndax té si lañu bok di am ay xel di am ay xalat ñu développer seeni bop li tek ay projet di wut ay initiative parce que xam nañ ni tay ñepp mënu ñu sekunduko ci état dekk buy développer xalat business moko doxal donc dañu bëgg promouvoir lolu non li tax timit jigen ñi seeni projet yi en général dañ constater du dem moy yeen say dañuy manquer compétence nit ñi dañuy bëgg yeen say wanté duñu am xam xam duñu am mën mën buñuy gérer projet ba ci gis yokuté ñu né timit si yoonu tekki di nañu def ba nga xamni jigéen ñi ci bok ak goor ñi ci bok manam membre yi ci bok di leen jappalé taxawu leen ba ñu développer compétence ci seen bok ba nga xamni dinañu mën leneen li ñuy duggu dinañ xam naka lañ koy développer ba mëna taxaw fa niko invité d'honneur Jo Mbaye waxé won ba nga xamni dinañ mëna joggé ci table 50,000 dem ci ay projet wu million mëna fokk ñu xamni projet wu million xam xam ak mën mën mo la fay yobbu donc fokk ñu jappalé jigen ñi jappalé entrepreneur yi goor ak jigen de manière générale ba ñu développer seen compétences lolu timit dafa bok ci initi li nga xamni yoonu tekki mom moko taxa jox ñu né timit yam yam yi tolowul yalla mo bindé nonu aduna dañuy soutenté ñu né té buñ ko créer ñi ci bokku ñëpp dañ def lo xamni un cadre social bo xam dañuy définir ay mécanismes yo xamni dinañuy jappalanté mais lool dañ ci waxtan xol naka lañ koy financer ba nga xamni kenn su ñun parce que njabot lañuy nek après buñ fi joggé dañuy créer une famille famille bo xam day tuddu yoonu tekki ba nga xamni membre bu ci nek dinañu xalaat yeen mécanisme lañuy tek ba nga xamni dañu mëna di jappalanté suñu biir donc lolu timit nek si li taxa jog yoonu tekki.